abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la àjjuma fukki fan ak juróom benn ci Ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn fukki fan ak juróom benn rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. àjjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suratul kahf. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma saxal ci ngëm yàlla nag ma def ma nekk ku jub tey jubale. allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya allahumma sabitni waj'alni hadiyan mahdiya. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne aj màkka ci ay weer yu ñu xam lañu koy def. ku dugg ci aj bu mu béej maanaam bu mu sëy bu mu def lu ñaaw bu mu dàgg sant ci biir aj ga. lu ngeen def ci lu baax yàlla xam na ko. na ngeen yóbbalu te yóbbal bi gën mooy ak ragal yàlla. ragal leen ma yéen waroom xel yi. suratul baqara aaya téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom benn. alxajju ashhurun ma'luumaat faman farada fiihinna alxajja falaa rafatha wala fusuuqa wala jidaala fil xajj وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. صدق الله العظيم. حديث bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku taxawal weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba dees na ko jéggal la mu defoon ci bàkkaar. xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi rawaahul Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h05 juróom benn waxtu yu tegal juróomi simili. tisbaar 13h45 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. takkusaan 16h45 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. timis 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. gee 20h29 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. di so 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent. waxtu jàpp wi muy waxtu yu ñu bàyyi xëdd 5h57 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar. waxtu dog wi 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. naafila bis bi ci guddi fukk ak juróom-benneel gi ñaari rakkaa la muy doon benn sëlmal. rakkaa bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon. suratu zalzala muy ida zulzilatil ardu fukki yoon. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.